mais benn wala ñaar ñoo ci doon naaw. en location wala. non am na 4 yoo xam ne dañ ko moom am 4 yoo xam ne dañ ko loué dry leasing. maanaam ñun dañoo loué xottu avion yi li ci des yëpp ñoo koy gérer. waaye fekkoon nañ fi boo xam ne aussi genre wet leasing la mooy avion boo xam ne dañ leen lay loué équipage beeg yëpp mooy bi daan dem New York nga xam ne c'était une ligne à perte saa yoo demee ba ñëw tu perds des milliers de dollars saa yoo demee ba ñëw. parce que aéroport bi amaguñu autorisation FAA mooy autorisation bi nga xam ne gouvernement États-Unis bu la ko joxee moo lay permettre yow sa vol fii Sénégal Air Sénégal di mën a jóge fii di dem di wàcc New York ak propre volam. moo tax dañ daan louer type de vol yooyu qu'est-ce que ça faisait moo doon tax ñu doon continuer di mener la compagnie vers le gouffre parce que dañ ko daan injecter xaalis juste pour maintenir ce prestige là quand on a rationalisé tout ça fekk fi avion yoo xamante ne ni ñu am avion boo xam ne dafa waroon dem ñu remplacer moteur yi 1 an presque def na ko fi te mooy suñu Airbus Neo bu bees bi il y a même pas une semaine lañ ko lijjanti ba mu dem ba ñu ngi changer moteur yi bu ñëwee on en aura 2 su boobaa mën nañu xool ndax dañuy yokk yeneen ligne voilà comment on est en train de procéder je peux dire la même chose sur Dakar Dem Dikk. et pour le service balaa ñu ñëw ci Dakar Dem Dikk c'est-à-dire Air Sénégal en tant que compagnie bëri na lu ñuy déplorer. la qualité du service. Il faut interroger les clients depuis en tout cas quelques mois 2 mois peut-être su ma juumul on arrive à l'heure comparé même à Air France par exemple sur le Paris et on arrive même parfois quelques minutes avant fii ay Ziguinchor Guinée Conakry partout léegi je touche du bois déggatu parce que quand même on a un excellent directeur qui est en train de mettre en place une excellente équipe et qui est en train de prendre les mesures qu'il fallait. Je donne juste un exemple en termes de rationalisation. On a trouvé une convention avec Air Côte d'Ivoire parce que on a presque les mêmes types d'appareils pour di def ay achats groupés ci wàllum kérosène achats groupés ci wàllum pièces de rechange mais aussi échange de pilotes. Ça nous permet toutes les 2 compagnies de rationaliser nos dépenses. Voilà l'ingéniosité qu'on attend d'un manager. Et aujourd'hui, c'est ce qui est en train de se faire. C'est ce qui nous permet, avec l'appui de l'État, avec une certaine recapitalisation, avec la stratégie holding qu'on veut développer, jël Air Sénégal dugal ci yeneen structure yoo xamante ne dina permettre mu am yeneen levier. Nous pensons que dinañu mën a indiwaat un fleuron boo xam ne ni mooy porter le projet hub aérien. Parce que ñoom ni doon doxalee hub aérien bi dañ ko basé woon ci infrastructure bi AIBD alors que hub aérien en réalité compagnie bi moo ko war a porter comme Ethiopian Airlines comme RAM comme Air France ainsi de suite donc aujourd'hui ci liggéey boobu la ñu nekk et avec l'accompagnement de l'État incha allah bu ñu amee budget ak ni ñu nekkee di liggéey CDC même avec CDC pour l'histoire de transfert carrément capital bi ak même yeneen structure yoo xam ne ñoom war nañ ñu ko céder. Ça permettra vraiment de ñu taxawal benn holding benn groupe boo xam ne le projet de l'aéroville ainsi de suite le centre de maintenance donc je pense que mais tout à l'heure yaa ngi koy wax en parlant d'échange de pilotes académie Air Sénégal académie boobu est-ce que dafa nekk jamono ji est-ce qu'elle est opérationnelle pour très la opérationnelle formation la dernière fois rek dem naa pilotes. fa ñu doon ubbi benn campus bu bees parce que la formation dañ ciy miser te formation boobu noonu moo permettre académie boobu ñu fi lañ ko fekk aussi mais orientation yi ñuy joxe à la directrice générale mu ngi nekk di def liggéey bu mucc ayib tey ñu ngi nekk di former le personnel bi nga xam ne dañ koy soxla te permettre dootoo soxlaati expat ainsi de suite mais aussi c'est en train de devenir une denrée rare les métiers de l'aviation. Donc on incite en tout cas les populations, les étudiants, etc. davantage ñu commencer orienter wu ci métier de l'aviation parce que le besoin est là, la demande est là. Donc ay académie boobu ñuy woowee AIMAC ñu ngi nekk di ko trouver même ay partenaires au niveau international pour en termes d'expertise, etc. pour ñu am yenn module de formation yoo xam ne dina permettre lépp lu ñu soxla ci suñu secteur de l'aviation ñu mën koo génnee ci académie boobu am nañu un grand projet boo xam ne campus bu mag a mag bu ñuy tabax fee ci
AIBD et que boobu léppay nekk ci biir et bu boobaa Sénégal day nekk un vrai hub en termes de formation dans le secteur aérien. ñu taxaw ci transport routier tey j'aimerais vraiment savoir entre transport routier transport terrestre laay wax aérien ak ferroviaire bi yow ban moo la ci gën a sonal. ba moom a ci gën a sonal. bu nga xam ni moom nga jàpp ni. je pense que bi ma ci gën a ñàkk sonal ferroviaire bi la. waaw boobu moom presque on en parle presque jamais. dinañ si ñëw si kanam tuuti mais nag moom mooy bi nga xam ne moom laa ci gën a jox bopp. parce que pourquoi je dis ça parce que transport ferroviaire day régler problème mu transport routier te véritable développement ci xoolal réew yi nga xam ne dañu développer rek seen système seen maillage ferroviaire au niveau national fan lañ ci toll. Transport routier moo ëpp problème c'est normal parce que moom la ñu am moom la ñu utiliser ñu ñëpp donc il y a une surdemande. te li fi nekk offre bi mateesu ko. qu'est-ce que ça amène mooy pëccoxoo bi am ku jóg def transport ku ko xam ak ku ko xamul façon oto bu ne ñu utiliser ko def transport bu war a def transport bu warul def transport. textes yi fële lañ ko teg wala c'est des textes yoo xam ne ça date de 30 ans 40 ans ainsi de suite organisation bi pareil gouvernance bi nga jël ci wàllum boo jëlee gouvernance des titres affaire u permis affaire u carte grise affaire u agrément foo ci dem gangréné par la corruption. dama bëgg ñu ñëw ci loolu juste après parce que temps bi moo ñu xoj mais ci transport ferroviaire boobu ngay wax yaa ngi naan moom moo la gën a soxal naka nga fas yéene def ba nga xamante ni dina jug en tout cas du moment où on a vu que on a l'impression que l'État ne veut plus s'endetter pour financer ak surtout ñi nga xamante ni ñoom ñoo war a nekk des investisseurs partenaires yeeg yu demee noonu on dirait que ce secteur ne les enchante pas trop. xam nga ne les inspire pas trop confiance. infrastructures yi comme je disais sànq ils sont interconnectés yëpp ma soxal mais pourquoi je dis parce que secteur ferroviaire je l'ai trouvé mu nekk le parent pauvre du ministère maanaam benn sous-direction la woon rek ñu def ko sous la direction générale des transports terrestres j'en ai fait une direction générale. parce que vision bi ñu am ci Sénégal 2050 aussi gis ngeen maillage ferroviaire bi nga xam ne am nañ ko ci avec la dorsale Dakar Tamba et de Tamba ñu am benn ëbb boo xam ne dinañu permettre ñu quai de Dakar parce que benn sous-direction la woon rek ñu def ko sous la direction générale des transports terrestres j'en ai fait une direction générale parce que vision bi ñu am ci Sénégal 2050 aussi gis ngeen maillage ferroviaire bi nga xam ne am nañ ko ci avec la dorsale Dakar Tamba et de Tamba ñu am benn ëbb boo xam ne dinañu permettre ñu connecté wu Matam ci phosphate bi connecté wu Kidira par rapport ak Mali connecté wu Kédougou Moussala par rapport ak mine yi connecté wu ak Ziguinchor mais aussi jugewaat Dakar dem Saint-Louis jaar Louga dem Saint-Louis ak Linguère donc dañu toppaat pratiquement raay bi nga xam ne amoon nañ ko. te moom mooy permettre tey raay bi dugg ci les 8 pôles ñu interconnecter les 8 pôles et comme dans ces 8 pôles là bu ci nekk dafa am loo xam ne war nga ko assurer en termes d'autosuffisance de production su boobaa les défis du transport seront levés. Et État du Sénégal daf ko def priorité en termes de financement oui. am na loo xam ne parce que les financements en termes ferroviaires sont extrêmement lourds ça il faut le dire mais dañu nekk di ci liggéey de sorte que dafa am loo xam ne état mën na ko jël ci endettement mais c'est dans le temps mais daf ci am loo xam ne day nekk PPP masalan tey su ma bëggee def Tamba Kédougou Moussala je peux voir avec les entreprises minières qui sont là-bas qui sont intéressées ñu def format PPP ainsi de suite donc et même Dakar Tamba il y a beaucoup de bailleurs qui sont intéressés pour des partenariats publics privés